Production présente. waaw salaamaaleykum mbokki Gaston Production tey ñu ngi fii si Médina pro lavage c'est si benn promoteur boo xamante ne teg na empreinte am si làmbam teg na ko si làmb di doxal di tëgg ay combats yi neex tëgg espoir yi borom ñu ngi koy woowee Roi Iba Mar Diop muy petit promoteur Petit Production nga xam ni dafa ñëw teg loxoom ni day yóbbu làmb fu sori moo tax ñu ñëw seesi ko tey na la sekk ak moom waxtaan bu yaatu si jaar-jaaru petit lu muy liggéey loolu yëpp en route pour le 27 aussi diggante Bombardier Eumeu Sène dina si joxe xalaatam loolu yëpp dina ñëw si kanam ñu dalal petit mu nuyoo petit ñu ngi lay nuyu. waaw gars yi maa ngi fay waa Gaston Production maa ngi fay la nuyu sa caméraman di nuyu mbokki Sénégal mbokki àdduna quoi gannaaw la maa sant yàlla jur sant sama ñaari waajur baax sant waa Médina gi ma nekk tamit xam nga kontaan tamit seen dérangement bi ngeen dérangement ñëw Médina seet si ma maa ngi leen di bëggee leen siyaare ñëpp tamit jaajëf am na solo mais petit tey ñu bëri dañuy gis Petit Production petit promoteur te xamuñu petit dañ koy dégg tey boo leen a woo petit kan muy petit. waaw petit benn xel la bu jógee Bambey rek ak Ngoy Aliou si la boo nee Bambey ne Ngoy ma jógeen foofu di béy sama waar jógee foofu ñëw Ndakaaru Njaay ama jógee Ngoy lamb laa bëggoon lamb laa opté woon doon teg ay lamb ci mbapat yi doon ko teg ci département yi di ko teg boo egg si Ndakaaru parce que àdduna neen lépp lu doomu aadama ne pour nga réussir ko foog gëm ko gëm boobu maamoon dinaa du ñëwoon teg ay mbapat muy toj may teg ay lamb muy métti di yàqu ko jekk parce que àdduna moo demee noonu nee na tubaab bi ne tout début est difficile ñu nekkoon si mu métti lool ñu koy jaayante di ko jaayante ba tey yàlla suñu borom dëgg ñu fi mu dëggaay ngay jaayante di jaayante ba ñëw Dakar tey petit ba mu ñëwee Dakar ndax dugg si wàllu làmb ji yomboon na si moom. waaw yomb na yombul mais xam nga tamit li gën a métti mooy tey xale bi nga xam ne dafa jóg di liggéey bi mu départ yàgg na jël suñuy moyen boobu di ko tege làmb dafa xawoon difficile si ñun parce que booy xool fi nga xam mooy terrain banque bi tey jaar nañ fa muy nekk fii en face ci rue 11 bi ñu jaar fa teg fay mbabat teg fa tegaat fa teg fa muy yàqu yenn saa yi muy jekk ci déglu ne boo après loolu ñu def suñu bopp yi ay lendemain tabaski lendemain côté ñuy teg Bambey di teg feneen ñu pourquoi pas duñu teg Iba Mar Diop to maa ñu fi teg suñuy naw lan suñuy naw lan daal to ay góor yàlla lan comme ñun ñuy liggéey noonu di dajal suñuy wéjet suñuy 100 suñuy 200 bu ëllëg ñu dugg si arène bi tey dugg si arène bi tey petit mu ngi si ñaata journée si arène bi non ñaata saison maa ngi jëm sama 3e journée quoi presque parce que le 21 décembre booy xool si laa déggoon xeeru ngor booy yëngal loolu mu doon 2021 boobu léegi coronavirus bi ñëw ak feebar yeeg lépp li mu fi xew ñu pause parce que liggéey boo gis day am pause ñu pause di xaar ba loolu passé ci lañ ñëwaat indi cité bu ngor caatu bés muy le 6 mars boole si 1 giga boole si ay xale yu am jom xale yu saf lamb parce que lamb nag il faut nga boole ñu saf lamb il faut nga nekk amateur pour nga mën a teg lamb waaw tey démb tamit maa ngi gis benn publication nga dugg nga tëgg ku mel ni booy plateau da nga taxawal combat boobu wala waaw booy plateau ak yandaa taxaw nan ñoom ñoo ngi war a bëri jouru combat mbaytin 2 ak booy yëmbal muy lamb joo xam lamb amateur ñun parce que lamb li ñu ciy def yàgguñu si mais dañoo bëgg a yokk lamb mais duñ ko wàññi te tey yàlla suñu borom bu ne waaw lépp day changé tey li ñu jot a liggéey si lamb nekk ay xele bon tey journal yi xëy jox ñu Roi Iba Mar Diop loolu duy caaxaan tey peut-être suñu liggéey lamb li ñu ko liggéeyal boo doon mbapat li ñu doon mbapat ci lamb tey moom lamb mën nañu fay peut-être ñi xamul xamuñu mais ñun yaakaar na nit mën naa 200 millions ñu yor 5 millions mais bu tegee lamb lu mu événement bu ñu teg ku ci ñëw di nga xam li événement la parce que duñ ko jof parce que événement bi xam nañ ko xam nañ koy defee tey petit dafa miser si espoir yi jeune espoir yi wala tey mi ngi xalaat tëgg benn combat bu mag comme ci VIP yeeg yooyu non man lamb laay def parce que lamb boo koy def da ngay am engagement yow jël si lamb parce que man xale laa turement nag ay xale te bu ma soñoon ànd ak xale yi liggéey parce que xale yi tey ñoo fi ne parce que tey boo téwee si tëb ngoor caata bés ñii naan mot na ñi naan motut man Instagram bi sama dañu naan lamb ju ndaw la xam nga ñëpp naan lii lamb ju ndaw la tey loolu noonu bu demee bu jur tey Roi Iba Mar Diop loolu sant yàlla mënu ko weesu tey ñun par nan pour teg mbër yëpp parce que ñun tey lii teg ay moyens yi teg lamb am nañu si yàlla jaagleel tamit xeebuñu si dara si li ñu yor tey gëm nañ ne ñun fan war dem egg si lamb dana fa egg incha allah parce que liggéey la te ñu ngi si liggéey waaw liggéey boobu noonu de c'est que àdduna dara jar a yàkkamti xam nga li jërë yaakamti eggi bu rafet rek moo jar a ñaan waaw tey ni nga ko waxee ñu lay woowee Roi Iba Mar tey sa liggéey sa ñambaate moo la yóbbu foofu yëpp tey petit ban journée la gën a am ay jafe-jafe yu mu jànkontré si journée non loolu moom ñamaguma ko Ndakaaru quoi ay coono ci lamb Ndakaaru mais peut-être ba nekkoon di teg ci département yi ñoo ngi daj lu métti mais duñ duggee Dakar ñoo ngi sant yàlla bu baax parce que tey dugg nañ fi ak xel mu dal te lamb xel bu dal la koy def xel bu dal mooy 20 jours boo yóbboo sa reliquat CNG yow jotee ko kenn dara fay stade yi fay mbëri yow da ngay toog xaar bés bu ñëw nga jaay say ticket te loolu bu amee rek sant yàlla quoi te ñun moom loolu yàlla demal nañ si ñoo ngi sant yàlla baax ci loolu quoi te peut être ay journée ba sponsor yi ñu ngi ko siy jàppale di ko si teg loxo non sponsor yi ñëwuñu mais ñun tey noo am ñoo xam ñoo rawee sponsor muy suñuy ñuy jàppale
ku ci mel ni PDG Omar Sow dañuy jàppale te lu ñuy jàppalee xam naa sponsor bu ñëw suñu sax mënu ñoo jox lu ñuy jox ñu ay nit ñoo xam ne ñoom ñooy suñu nit quoi ñooñu jàppale si lépp lu ñu dugg moo tax ñun tiituñu ragalunu mais bu sponsor ñëwee mu gën a baax mais sponsor ñoogul xam nga làmb am na foo am ndóo bam fa toloo doo mën a am sponsor mais li nga il faut nga teg ñoo xam ne làmb xam nañ leen teg ñoo xam ne ñii am nañ populaire pour yow nga réussir sa événement foofu lañ toll ci làmb comme Petit nu muy tëggee mbëri ndaw yi espoir yi man du ma leen woowee mbëri ndaw sax ma ñoom ay mbëri mag lañ ay mbër moom mbër rek nga mën a doon tey mi ngi xalaat organiser benn classe boo xamante ni pour espoir jeune espoir yi muy tëggal waaw bu baax ñu ngi xalaat ñu ngi liggéey parce que làmb tey liggéey la ñun saa bu xëyee rek suñu tëddee bu guddi nelaw dañuy xalaat ci làmb parce que dafa am loo xamante ne ñu fekk ci làmb bu ko yokk li ñu war a yokk mooy jël xale yi nga xam mosu ñoo ñëw ci làmb ñu leen ci làmb jël ñi nga xam mosu ñoo bëri spécial ñu bëri loolu grand combat te loolu lépp ay yokk lay doon ci làmb te tey làmb ku ci ñëw boo yokkul war a wàññi te ñun bu ñu ñëw yeggul mais gëm na ne dinañ yokk te ñu ngi jéem a yokk incha allah waaw comme ni nga ko dee sa journée bi passé avant journée bi am dañ la jël suñu live Instagram nga ñu billet yëpp jeex na loolu secret boobu mooy ban secret la mais liggéey rek liggéey boo liggéeyoon ak sa staff comme yow tey nga ne sa caméraman ngeen xam kan war a jëli xam kooku mooy kan xam ñi ma tëgg xam seen dayoo si làmb ak booy leen làmb ji jaraloon moo tax ma xamoon ne billet jeex na bu yàgg moo tax ma dem ba ci benn instant policier ne ma tëjal porte yi dootoo jaay billet barke alxuraan kam ci télé laa waxee billaay wala ñu ne ma dootoo jaay billet si laa woo sama gars yi may leen tijji leen amateur bi supporter yi dem yenn yi demee côté amateur mu gën a fees ñu mën a dugal nga xam dag nañ bi nekk ci biir ñu mën leen a remboursé ñu dugg ci biir parce que tey bëgguma nit ñi dag seen biir ñëw lamb dugguñu police yi ne ma nañ tëj porte yi ma leen loolu mun na ne il faut ngeen xool nga ko négocier si la wax rek commissaire boobu ni ma leen garaawul nañ ñuy gën ñi dugg lamb ji boo xooloo toute façon 10 combats ñi doon dugg ñi di gën waaw tey Petit journée boobu yëg na si boppam waaw bu baax sant nañ ci quoi sant nañ ci bu baax parce que ñun lamb lu amu si lamb rek doon koo tëggul parce que lamb coono bu ne rek am nañ ko ci daaj naa ko ci lamb te lamb tee na maa nelaw tee na maa def lu ne quoi lamb yàqal nañu lu ne kon moo tax ñun lamb gëm nañ ne ñi ñu xam ne lamb dinañu fay tey bu ñu nee Petit ni pro lavage wala Petit Roi Iba Mar ñu ko doo xëccoo sa diggante Jamaïcain gis dañuy wax Jamaïcain moom xam nga moom mi ngi noonu da ngeen sànnante xeer ay gaan ngeen non mais jàmm moom sama frère la mais xam nga moom damay dégg mu ne Iba Mar moom fa ñëmee dafa jeexal ay billets xam nga ndam rek weesuwul nga teg si tëb nga caatu bës mu teg Abou Ndiassé ak xaw ma kan tey mbëreem teg ñu gën a seen mbëreem a teg booy xool mais bu tegee mbër yu mag yu bëri ma teg ay xale yu ndaw Iba Mar fees bu muy xëcco moom Iba Mar ak ñeneen ak ñeneen promoteur yi xëcco moom Iba Mar sant yàlla mën a loolu te man xëyu ma wax journal bi ne man maay roi ñoom ñoo dem gis ne lii nii c'est possible lii yoon la ñu jël roi bi jox ma loolu xam nga sant yàlla mënu ko weesu mais nag xam ne làmb nga suñu karam to man li ma war a jël ci làmb dama koy jëli ñoom xam nañ ne li ma war a jël dama koy jëli nanu ànd rek ñu doon benn parce que làmb tey dafa bëri ay affaire làmb dafa bëri affaire yi colossal làmb dafa bëri affaire yi kenn xamul mais li am solo mooy liggéey bi waaw bu ñu yéenante jàmm liggéey peut-être mën nañoo egg feneen quoi waaw yéenante jàmm incha allah lu am solo la si te gëm naa ne bu baax waxtaan bu jibee rek lépp dina réglé wu à quand Petit arène nationale nag waaw après journée bi rek mois de juillet parce que ñu ngi may wax le 17 juillet quoi maa war a ñëw 17 juillet Iba Mar Diop xam nga peut-être le 17 juillet balaa boobu ma amee arène ba damay jël parce que instant yi moom man lu ma am jël ci làmb parce que làmb li ci gën a neex mooy tey sa xel bu dalee nga osé te loolu lépp dafa nekk si ñun te ñun dunoo pare dem tey doo ko ñëw waaw ay xel lan tamit ñuy wax gars yi ñëpp ñaan parce que ndaw bu nekkee si yoonu ndax dafa métti dafa fragile quoi dafa métti waaw ñii dinañ wax lii ñii wax lii quoi mais yow yaa xam li nga bëgg ak li fi nga jëm tey Petit ñëpp xamee ko si làmb tey loolu lan lay def si Petit bu rombee ñu naan diw kii mooy Petit promoteur lan lay yokk si Petit loolu non loolu du yokk dara parce que gars yi xam na ni ñun tey ay Baye Fall lan ñun tey li ñu gëm mooy liggéey si liggéey bi ñu gëm boo ñëwee tey soxla Petit promoteur boo ko woowee di nga ko jot boo soxlaa pour lavage di nga ko fekk tey ñun liggéey lañu gëm liggéey lañu xam parce que làmb peut-être yàlla mu waxoon ne ñun tey dinañ ci jaar ñu jaar si peut-être ban doonee xale duñ ko doon foowe moo tax yàlla suñu borom fay ñu liñ ci liggéey parce que sonoon nañ ci bu ma la waxoon tey sama jaar yaa ci làmb dëggantaan yow da nga naan lii mos a ne ñun danoon teg làmb ji jeex géwéli daw jël saisi ñii jël saisi daw géwéli daw xëy la feeku ndax làmb ji ñàkk a eggi ñaara ma fa lañ teg fii tey yoo xam ne eggul ñu teg ci ay coono yu métti yi ñàkk ci xaalis bëri yoreel da ngay teg làmb sax pare yoreel géwél yi yoreel ñëpp daal nga yoreel leen police yi sax doon fay muy lu métti loo xam da nga ko dund tarbi ko ci làmb mais aduna yàlla suñu borom dina teg jaam natu comprends nga bala mu laa jox lu neex il faut nga am lu naqari metti jaar fu metti bu doog a neex man jaar naa fu metti foo xam ci lamb damaa demoon ba benn instant gisuma kenn quoi ñëpp dunu ma fi yow gisuma kenn mais nag boo demee loolu sant la quoi parce que góor yàlla dëgg bala ngaa xam ne góor yàlla nga toog gisoo yaay gisoo papa ngay liggéeyal sa bopp te bëgg a tekki bëgg a jëriñu ci ngay xam ne góor nga mais dama dund loolu ci làmb toog point boo xam ne
dama doon xëy 8 heures rek gën sama kër gis gaa ñu toog ci buntu kër gi nga xam ñii dañoo toog pour feeku seen bor si lamb jeex na muy lu métti loo xam si toog maintenant bi leen ko dund mu ci terrain banque bi terrain banque boo xool yéen noonu fi ku mel ni booy yu bëri fi yëpp jaar nañ sama diggante ñoom jaar nañ terrain banque bi bëri fa ay mbapat teg fay affaire mu doon yàqu muy affaire yu métti i saa ñu la woo police yi saa ñu la woo gendarmerie lépp nag ñuy gérer ngir amul bi na amoon ci bëgg-bëgg boobu moo tax lamb tey lu mu ñu fay rek ñun xam nañ ne mën nañu fay lu ëpp loolu quoi tey bu ñu jógee foofu dañuy jógee simmi mbubu promoteur bi ñoo si mbubu petit en personne petit ñi gis yi bu dul làmb kese day def si yu bëri des fois man damay gis yaa ngi def si ay social di dox si yooyu ñu lay gis day petit loolu lan moo si dugal si yooyu muy def waaw ñun moom xamoon tamit ay xel lan xamoo te bu ñu ñëwee tey il faut ñu def parce que dama fekk suñuy grand frère suñuy mag suñuy nijaay di def te tey ñun dañoo tamal nañ lu ngeen am boole ko doomu aadama yi dañoo suñu 100 francs yàlla xam ne damay sama 100 francs mbaa sama 5000 francs sama poche nit ñëw gën ma ko bëgg ma jox ko mu dem dëgg la parce que man ñaanu ma yàlla ni taxaw sama kanam Babacar ma yor 100 francs xamul la te joxuma ko man bañ na ba sama gaay ma ko wax ne ma petit yow la mooy sa problème da nga yor 100 000 francs léegi ñu ñëw ne en 100 000 la ngeen di jël nga yor 50 000 ñu ne anam ngeen di jël booy du ñëw liggéey ba ngoon jot ma yëkkati yëpp jox ko ay nit toog barke alxuraan ko parce que loolu li tax ma koy def mooy xam naa ñiy ñëw di ma laaj gënalu leen te suñu yoroon du ma laaj moo tax may sacrifice li ma am di ko bokk ak doomu aadama yi di def socialiser lépp lu ma mën parce que ay nit ñoo ngi may jàppale comprends nga ñi may jàppale te soo newoon bañ maa jàppale mën na ne kii am na lu mu yor du ko jàppale teewul ñoo ngi ma jàppale moo tax man képp ku ñëw si man rek dinaa ko jéem a jàppale si li ma mën dëgg la am na solo léegi loolu yëpp comme gars yi lu jar a bàyyi xel la parce que àdduna dara saxu fi ñun ñëpp fi ne ñëppay delluwaat loolu lu mën a jàppale nit sa morom rek def ko jàppale moo am solo petit dañ la bëggoon a laaj loo xamante ne loolu nga bëggoon a wax te waxuñu ko wala tudduñu ko lan lay doon waaw sant rek ak gërëm xam nga sant waa Medina bi nag waa Ngoyal su la sama dëkk waa Bambey parce que nee feccum li bu neexee ndey jaa ko waral te tey sama lépp damay sant sama ñaari waajur parce que jàpp naa sama activité ci làmb ak ci lépp ci ñoom la parce que boo tëralee sa yaay tëral sa papa rek yow li nga bëgg mun nga ko am te ndaw galaaju ndaw loolu la man dama naan ndaw yi chaque jour café ku ci bëgg am ndam sa yaay nay kontaan bu xëy sa papa nay kontaan ay galaaj ak lépp ay troisième position la ci ndaw bu nekk ci yoon war a dem wax ji bëri coow li bëri na sa yaay ak sa papa di kontaan tey jii ñu ngi la fekk fii à part la média petit si lan la yëngu waaw petit promoteur moom mooy pour lavage rek xam nga jaay oto ak luy oto ak lavage yi ñu nekk ñuy def muy lii di suñu liggéey ñu tëj ko fi nga xam mooy maintenant li 39 angle 30 ñu jàppale ay doomu aadama tamit di ci jël ay emploi pour liggéey parce que réew boo si nekkee war nga jéem a def tout pour créer emploi ci lan ne parce que moom noonu jël li am toog dañoo jël am tas ko ci dëkk bi di si liggéey di si jël ay emploi leen ci fay ñuy lekk suñu ñaax ñuy lekk seen ci luñ liggéey daal parce que loolu jamono foofu la toll te boo amee 100 francs war nga ko bokk ak nit ñi boo amee 200 bokk ak nit ñi parce que yàlla suñu borom li mu la dalaa aar rek te li mu la aar xamoo kañ la koy nangu kon su la aalee si teel ba jàppale si doomu aadama yi kon tey loolu la woon ñu ñëwoon tey c'est si petit di gërëm baax sa waay Youssou Fall yombaloon nañu affaire yu baax waaw mon ami Youssou Fall maa ngi koy sant di ko béggee mais balaa loolu damay sant sama xarit sama PDG muy PDG Omar Sow di ma jàppale kooku moom social ak lépp lu may def rek ci moom laa ko royee lépp lu may def si moom laa ko xamee parce que dama fekk muy def social moo tax may def social moom ma koy sant di ko gërëm di sant Fallou Fall fële ca Touba di sama xarit di ma jàppale di sant sama benn xarit big moo ñu koy wax Modou Pouy nekk fële ca port tamit di sama xarit di son ci man nga xam ne gars yi dañuy son ci man bu nga jàpp ne man su ma amee bés day mel ni mbër mu war a bëre ji fii day fees del veillu combat day mel ni petit promoteur tey dafa am leneen lu daa war a bëri ji te man du ma mbër mais yàlla dafa def cofeel bi na am ci man ak laay mi toog di sama xarit di sama frère di ma jàppale ñëpp doon may jàppale daal xam nga di nuyu Aziz borom Colobane di nuyu waa Pro Lavage gi nekk nii baax a baax ba leen sant di leen gërëm parce que tey lu ma am tey ñoom la maintenant dama ñëw ubbi tiyil ma porte yëpp tiyil ma porte yëpp parce que may farle ko ba ma ñëw Bambey di indi sama benn ginaar di ko jaay tey bi mu ñëwee fekk leen fi tey am na nun ma jàppale quoi moo la sant naa gërëm sant maam Thierno borom TNT mondial tisi di sant kii ndiri borom 3STV xam nga moom tamit di defar affaire yi photo lépp daal di liggéey ci liggéey bu mocc ay ci petit production bi parce que ñoom tey su ma amee bés duñu siy jàpp bu baax a baax ba sant naa gërëm naa sant sama mbokki promoteurs yi sant axlu lamb sant petit production groupe petit production maa ngi sant ñëpp sant waa Instagram bi tamit sa waa sa gars yi ñoom def gars yi xam nga déjà ñoom tolo waaw parce que ñoom tamit yow di la sant parce que tey xaw naa laa tardel quoi ci benn côté mais lépp rek sant yàlla quoi peut-être nii la ko yàlla suñu borom bëgge woon sant naa Medina bi yëpp sant Ndakaaru sant àdduna sant naa ñëpp bu ma limee nag dama juum sant waa Touba waa Kaolack fépp maa ngi sant ñoom Cheikh Talla Diouf Kaolack maa ngi sant Ndakaaru daal
maa ngi sant aduna. waaw am na solo Petit promoteur la moom lañ dalaloon tey muy ndaw boo xam ne dafa nekk si làmb. di sant sama jàppale copain Albes moom sama xarit la sama waay la. di sant laay PDG pour la moom laa nooy PDG pour la maa ngi sant bu baax moom lañ fekk sax moo ñu dalal laay. waaw moom muy sama grand xam nga ñoo bokk ndey ak baay quoi. maa ngi koy bëggee baax moom laa nooy PDG pour la di ko siyaar. am na solo Petit promoteur la woon muy ndaw loo xam ne day yëngu si làmb en même temps nekk entrepreneur di def entrepreneuriat di jàppale jeunes yi di leen former di leen liggéeyloo di leen fay weer de lu ñu war a seetlu la lu ñu war a jàppale la muy promoteur boo xamante ni sponsor yi war nañ ko gees teg ko loxo parce que mu ngi def liggéey bu am solo si làmb mu ngi tëgg mbëri ndaw yi ñuy bëre chaque dimanche bu tëggee bañ nañ ko ba léegi Roi Iba Mar lañ ko woowee kon Petit la woon di sant ñëpp di gërëm aussi naat suba ba léegi ñu yendu si àll bi di kërti rek boobu ba léegi di ko sant di ko maasawu coono si liggéey bi jaa ngeen jëf gars yi kon ba beneen yoon incha allah. Production présente